salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon ñu wéyee léegi yéen ci suñ programme pàcc biñ tuddee waxtaane boroom Touba di ko sukkandikoo ci téere Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Bachiru ak Irwaa'un Nadim bu sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana ak an nafaxaatul miskiya fi siira al mbakiya yi Abdurahmaan al Alawi Ashanqiti ñoo ñëpp nag nekkoon ak sëriñ Touba mu yar leen ñu xamoon ko lool ñu nekk boroom xam-xam yu maandu yu kawe daraja. ba tey ci ak fàttali rek noonu lañu toppee dunduk sëriñ bi ba lépp jeex. xaaj bi tey buñ ko defee ci nafaxaatul miskiya ba ëllëgee ñu xool lim nu rool tam ñëw ci Minanul Baaxil Xadim ñu def ko, ba ëllëgee ñu xoolaat lim nu rool ci Irwaa'un Nadim ñu def ko, nga xam ne bu ñu pare histoire sëriñ Touba ci ñetti téere yooyu yépp lépp dana leer ci sa bopp. kon tey mooy suñ fukkeelu xaaj ak benn di 11e partie. kon ñu dellu àggale loolu sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana doon wax ni sëñ Mbàkke Buso moo ko waxoon ne ko li taxoon sëriñ bi sanci Jolof ca Mbàkke Bari mooy bi nit ñi bëree Touba lu bari ci taalibe yi ñu dencal leen soxna, am ñeneen yu jóge ci yeneen dëkk di ñëw Touba ñim doon tërbiyee jaxasoog yeneen nit, loolu tiisoon ci moom lool ba tax mu bëgg a wut barab boo xam ne ni dana fa mën a beru. kon nettali boobu la ñuy àggale. sëñ Mbàkke Buso nee na bi mbir moomu amee ba nga xam ne am na ci tiis lool, maanaam jaxasoo gi nga xam ne ñeneen ñi jóge feneen ñi ngi koy jaxasoog waa Touba te mi ngi leen tërbiyee bëgg leen a ber, ak namm gi nga xam ne namm na ko dem Madina ak Màkka aji ji. sëñ Mbàkke Buso nee na ci la ma sëriñ Touba woo diisoo ceeg man, mu diisoog man ci sanc barab boo xam ne nii dana mën a ràññale ñaari kuréel yi, nga ñi bëgg a jàng nga xam ne ci la fopp sëñ Ndaam Abdourahman Lo ngir muy jàngale alxuraan, mbokkam ma di bras droit am sëñ Ibrahima Faati di maam Cerno Birahim ngir muy jàngale xam-xam. nga xam ne buy dem foofa ñaari kuréel yooyu yépp di jàng alxuraan ak xam-xam da leen yóbbaale ci barab bu bees boobu mu bëgg a sanc ak seeni njaboot yi nga xam ne ñoo sës ci ñoom, nga xam du fa yóbbaale ñeneen ngir gën leen a mën a tarbiya gën leen a mën a ber. ci la ma sëriñ Touba wax man sëñ Mbàkke Buso ne ma yow nag moom dangay des Touba nga nekk magum njaboot gi, nga xam ne ñiy ziyaare si di indi addiye ci yow la ñuy ñëw. képp koo xam ne nii bëgg naa ñëw Mbàkke Bari yaa koy jox ndigal, képp ku wërta ñëw yaa koy toogloo, te loolu lépp am nga ci sama ndigal. ma ne sëñ Mbàkke Buso nee na ma fekk si ko ci ndigal loolu ak xalaatam boobu. ma ne ko lii de xalaat bu barkeel la incha allah. kon bala ñoo jàll ñu leeral la sëñ Ndaam Abdourahman Lo, doonte waxoon nañ ko sax waaye ñu dolliwaat. sëñ Ndaam Abdourahman Lo nag mi ngi gane àdduna 1271 ci gàddaay gi, génn àdduna 1363 ci gàddaay gi, maanaam daal 1854 la gane àdduna, nga xam ne ku baax ki mage na ko ñaari at ci zahir. mi ngi génn àdduna 1944 ba ca déwén ga sëñ Muudu Musaa génn àdduna. nekkoon na ku ragal yàlla, ku setoon wicc, bëggoon sëriñ Touba lool, te sëriñ Touba joxoon ko cër bu rëy ci boppam. lu bari ci doomi sëriñ bi moo leen mokkalal alxuraan. noonu la mënoon a jaamu yàlla lool, bari lu mu woor, bari lu mu taxaw guddi, nga xam ne guddi gu ne daana naafila kaamil bi, ràkk bu njëkk bi alif laam miim zaalikal kitaab ba tabaaraka, ràkkam ñaareel bi tabaaraka ba naasi, nga xam noonu la ko toppoo woon.
Cheikh Ibrahima Faty maam Thierno Birahim mook sëriñ bi ñoo bokk waajuru góor moom mi ngi gane àdduna 1283 ci gàddaay gi, génn àdduna 1363 ci gàddaay gi, nga xam ne kon mi ngi gane àdduna 1866 génn àdduna 1943, nga xam ne kon day mel ne moo sëñ Daam Abdourahman Lo benn at lañ rawante ci seenu génn àdduna. doonte seenu génn àdduna nag tolloo na ci atum hijriya, waaye boo ko ñëwee ci tubaab bi day rawante tuuti. moom maam Thierno Birahim mi ngi gane àdduna ci Poroxaan. Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal alxuraan ba mokkal. niki noonu tamit ci Sëriñ Tuubaa la jànge xam-xam yu wuute ak fànn yu wuute ci xam-xam ba mujj di géej goo xam ne ni kenn du rawanteeg moom ci wàllu xam-xam. waaye li gën a yéeme nag xam-xamam boobu da ko doon jëfe boole woon xaqiiqa ak shariha, ëppalutoon ci lenn sàgganiwutoon dara, dëddu woon lool àdduna nga xam ne daanaka àdduna moog laafu yoo ñoo yemoon ci moom. ku daa jël misaal ci ak jub sax ci njub ak baax daanaka moom ci moom nga daa jël misaal. Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool, mu nekkoon bras droit am. bi mu demee ci géej gi tamit moom la fi bàyyee njaboot gi, mu wuutu ko ci njaboot gi. kon sëñ Mbàkke Buso loolu la ko wax ne ko lii daal lu barkeel la, xalaat bu jub la. nee na sëriñ bi tàmbalee waaj, waaye da doon nëbbutu nag. waaw ñi ko jege dëgg daal ñoo ko xamoon, waaye da doon nëbbutu. bi nga xamee waaj na ba nga xam ne dogu na, jël na xas moom, dogu gu wóor ci ne lii mu bëgg a def da koy def. loolu lépp nag mi ngi ko doon nëbbu sama waajuru góor di sëñ Busoobe. ndax sëñ Busoobe moom sama mbir ak ku baax ki da cee noppi woon. nga xam ne ku baax ma nekk ak ku baax ki moo ko gënaloon fopp. day mel ne daal mësuma yitewoo mësuma aajowoo ngir bëgg gum ma nekk ak ku baax ki. sëñ Tuubaa nag dem ba xam ne nag mënta ñàkk mu wax ko sëñ Busoobe di nijaayam. ndax li taxoon mu koy nëbbu ndax daa xam yërmande ju mu am ci moom ak ñeewante gu mu am ci moom. sëñ Tuubaa nag bi mu ko waxee sëñ Busoobe loolu tiis ci moom lool, ndax xam gim xam buuri Jolof yi fiir guñ fiir ak ñàkk guñ mën a muñ wuuteeg ñi nga xam ne ñoo féete Tuubaa ak li ko war. tam xam ne mënuñoo ay dongaam ak ñi ko topp niñ mën a muñe ñee duñ ko mën a muñe. sëñ Busoobe nag ragal ay pexe ñëwal ku baax ki, moo xam nit ñu baax ñi la wala nit ñu bon ñi, loolu lépp ki ñaan ak fiir moo koy waral. sëñ Busoobe daal ragal loolu dikkal sëriñ bi. sëñ Busoobe daal mel ne ku ko tere ci ak maslaa daal ne ko daal xam nga ne aaday réew yooyu dafa bari sew lool, ndax miin naa leen yàgg naa fa, te xam naa ne lii nga bëgg dëppoowut ak seeni aada. waaye nag sëriñ Tuubaa moom boobu dogu na, ndax nit yi tasawuf yi moom buñ dogoo ci dara muy passeef seen diggante seen borom faawu dañ koy def. ndax dogu ci dara def ko dafa bokk ci cosaani yoonu tasawuf. waaye boo dogoo ci dara ba pare nga génnaat ci waa tasawuf yi day mel ne koo xam da ngaa duggoon ci lislaam génn ci, te loolu dee moo leen ko gënal. nga xam ne sëriñ bi ci atum bay sëchin moomu ca korite ga dëppoo nag 1312 ci gàddaay gi muy bay sëchin dëppoo 1895 ci la dem Jolof googu. ndax Bawol moom barab bi mu bëggoon beru faak taalibe yi gën leen a mën a yar gisu ko fi woon. te Jolof gi muy dem tamit ay maama ko sancoon. ndax maam maaram moo ko sancoon. moom nag Mbàkke Baari googu fi ne nii mi ngi ci région
Louga digganteem ak Touba 60 kilomètres la. sëriñ bi ànd ak ñoom ba Mbàkke Bari tàmbali sanc bi. mu wax ak sax lenn ci jaraaf ya fa nekkoon, jaraaf mën nañ ko wax suñu jamono ji ministre. bi mu waxee ak jaraaf yi ci seen njëlbeenu waxtaan rek dafa mel ne ay ñagas-ñagas da caa am ba leen ci jaraaf yi ne ñun de miinuñ ay donga di nekk suñu buur di ñu yilif. ñii daal ni ñu leen gisee ay buur lañ yoo xam dañoo ñëw ngir bëgg a xëccoo ñun suñu suuf. lu jëm ci seen mbir nag yàgg nañ koo dégg waaye billaay duñ fi gis jàmm. nii ñu mel ak li ñuy dund duñ dëkk ak ñun mukk ci suñu suuf. ak xeeti wax yu deme noonu yooyu yëpp yoo xam ne ni sëñ Mbusoobe doon na ko junj ci waxam joojee mu ko doon wax. waaye nag day fekk na yàlla bu bëggee mbir faaw da koy waajal ay sabab. moo tax waykat ba di Abu Tamam wax ca diiwaanam ba nga xam ne at-Tabrizi moo ko shara law la ishti'aalu naari fii ma jaawarat maa kaan yu'rafu tiibu arfil oodi. mu ne bant bu oot ñaan cuuraaylu oot bant bi boo ko tegoon sa wet nii dara du la xeeñ, waaye bala ngaa xam xetu oot dëgg faaw nga teg ko ci sawara. loolu la Yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax na ngeen mel ne oot képp ku leen nattoogul rek du xam seen mbir dëgg-dëgg. te oot li mu neex neex li mu cher cher boo tegoon bant mi nii dara du la xeeñ, waaye boo ko tegee sawara nag ngay xam lan mooy oot. kon Sëriñ Tuubaa nattu yi bu ci jërut duñ mën a xam dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Tuubaa. wa ida araada allahu nasra fadilatin tuwiyat ataaha laha lisaana xasudi. te suñ boroom bu defalee ab jaamam ngëneel gu rëy cër bu rëy bëgg koo wisaare faaw day mel ne làmmiñu ko iñaan ca lañ koy taxañ moo koy génne. te lii nag natt bii nag noonu la suñ boroom yàgga jaare ak ñi nga xam ne ay xeej lañ ci moom. te sëriñ bi tamit dafa mel ne dafa aw ci yoonu gaay yu baax yooyu, yoonu wali yooyu, ndax alquran dafay wax ne sunnatallahi fi lladina xalaw min xablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan ci suratu ahzab aaya 62. loolu mooy amul kenn koo xam ne ni futteeku nga jëm ci yàlla lu dul suñu boroom dalay nattoo ak i safaan yoo xam ne ni dañ lay lor ngir fiire la. ak yàlla fiire gum lay fiire ngir nga bañ a jeng jëm ci ñoom. nga xam ne boobaa suñu boroom day feeñal ci yow jalaal feeñal ci yow jamaal. bu feeñalee ci yow jamaal mooy tax nit ñi dañuy wommatu jëm ci yow mel ni kuy putt putt ñépp jublu la. yàlla tàggatal na nit ñi képp ku ànd ak yow texe. nitu yàlla kooku nag futteeku ba suñ boroom feeñal ci moom jalaal nag day mel ne day am nit ñoo xam ne nii dañ koy safaanoo nga xam ne duñ ko warumaal dara, duñ gis ne mi ngi ci ak jub, ñu koy ayibal ci seen lépp. waaye loolu lépp nag suñ boroom dana wattu wali woow ci li gën a bari lu dul koo xam ne ni suñ boroom dajaa nar dara. nga xam ne boobaa noonam yooyu safaanam yooyu duñ man ci moom dara lu ñaaw. bu dee mën nañ ci moom dara lu ñaaw nag day fekk suñ boroom da koo bëgg a jël mu di lay ba bu yowmal xiyaamee ñooñu suñ boroom fayu ci ñoom. kon daal waliyu noonu la demee, képp koo xam ne jóg nga di waliyu nar a liggéeyal yàlla suñ boroom faawu mu boolaak ay safaan yu lay noonu. waaye ci biir loolu da lay defal jamaal ñëpp topp la, defal la jalaal nit ñoo xam ne dañ lay bañ di la safaanoo. ñooñu nag suñ boroom dana la wattu ci ñoom wattu goo xam ne duñ la mënal dara. buñ la mënalee dara nag loolu li mu firi mooy suñ boroom da koo bëgg a jàppe mu di lay ba bu ëllëgee mu fayu ci ñoom. loolu tax alxuraan naan inna minal mujrimina muntaximun ca suuratu sajda aaya 22. kon loolu moo jëm ci aaya boobu sunnatullahi fi ladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. loolu nag mooy mbirum Sëriñ Tuubaa ak ñi àndoon ak moom ci njëlbeenu Jolof.
loolu tax sëñ Mbàkke Buso ne donga yi nga xam ñoo nekkoon ci réew yi ci gox yi biñ déggee ne sëriñ bi dem na Jolof sanc na fa dafa mel ne kenn ku ne fa nga nekk da nga fay màbbe jëm Jolof boole kook ñi nga xam ne dañ doon sàkk luñ am nga xam ne loolu rek moo leen di téewul ñoom tamit màbbu jëm fa ñu bari ñi nekkoon Touba nga xam ne lu bari tàmbalee màbbu moom it gàddaay jëm fa nga xam ne xalaat boobu sëriñ bi amoon mook sëñ Mbàkke Buso ngir ñiy siyaare si di fa ñëw di joxe addiya dafa mel ne xalaat boobu daal dafa mujj mel ne suñ borom mujj ko dogal léegi nag ñi nga xam ne ñooy jaraafi gox yi mën leen a tudde ministre yi ci suñ jamono ji ñi nga xamee ne xamoon nañ lii liñ gis gën leen a dolli ñi nga xamee ne jotuwoo ñoo gis mbirum ku baax ki léegi nag gis nañ mu leer ndax mbooloo mi dafa mujjoon ëppi loxo boole koog li nga xam ne daa nañ ko dégg ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak ñi ànd ak moom ak buuri Jolof yi ci loolu nag sëñ Mbàkke Buso nee na ci lañ ñu indeel pexe yu ne mel ne pexe yi day jóge kaw jóge suuf buur yeeg jaraaf yi biñ gisee liñ gis nag te fekk ñoom ñu nekkoon boroomi ngànnaay nga xam ci lañuy dund képp ku juyoo ak ñoom ñu song la képp ku leen tooñ ñu fayu di jël alali nit ñi di leen rey di leen tëj nga xam ne lii day mel ne yoon woo xam ne nii dañ ko doon la ci seeni maam rek waaye nag ànd ak loolu lépp nag amoon nañ jàmm ak lenn ci kër yu mag yi nga xam duñ leen def lu ñaaw ak ñi nga xam ne dañ jaa ñëw ñu leen di fat di sàkku ci ñoom kaaraange lu mel ne waa kër Maam Mor Anta Sali gi waa kër Ahlu Mbàkke la leen gën a jaaxal na gën leen a gëlëmal mooy nag pouvoiru état bi nag état bi buñ ko waxee mooy jamonoy tubaab bi ak doole gum am doole li tax loolu mooy bokkoon na ci habitude tubaab yi bokkoon na ci seen aada saa suñ yilifee ab suuf dañu xool ca waa suuf sa tànn fa ay njiit yoo xam ne dañ leen gën a mën a yërëm gën leen a mën a wetli ndax tubaab yi ñu xam politique lañ ñu xam ni ñu doxale am réew la nga xam ne buur yooyu ak jaraaf yooyu nga xam ne ñoo suuf si ñoo ko amaloon seen bopp ñoom tamit dañ leen daa jiital ci donga yi nga xam ne ñoo leen daa àtte ñu leen daa liggéeyal buur yi moom yenn sëriñ si dañ leen daa jiital xool donga yi ne leen ñii ñoo leen jiite ñoom tamit ñuy woy seen waaw di leen liggéey luñ leen digal ñu def luñ leen tere ñu bàyyi kon nga xam ne kon ba nga xamee ne buur yi nag ak jaraaf yi ñu la wax lañ daa def mënatuñ ko seen aara ju bon joojee nga xam dañ daa këf alali jullit ñeeg di ko nangoog di leen noggutu ndax lii tubaab yi tëral ba nga xam ne mënatuñ def lañ daa def nag tàmbali nañ nag di wuti pexe nag xeeti pexe yu ne ñu def ko ndax xam nañ ne tubaab yi xawoon nañoo aar suuf yi nga xam liñ doon def di nangu alal nit ñi yëpp defatuñ ko bu tubaab yi occupé fenn day xool buur yooyu mu daal leen fay jiital ngir ñu gën a mën a yërëm nit ñi nga xam yi ñu doon def yëpp daanaka tubaab yi moo taxoon defatuñ ko te sëriñ bi ñëw na fi te fekk na ay maamam ñii daanañ leen aar
kon nag lañ bëgg a def ci di ko song ak di jiir seeni alal ak yooyu duñ ko man ba nga xamee ne mënuñ ko nag ci lañ tàmbali di ràbb xeeti pexe yu ne. sëriñ Mbàkke Buso ba tey mu ne mooy téeréem boobu tudd Saadatu Tulaab fii siiratu Cheikhul Xadim sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy wax mu ne sëñ Mbàkke Buso am na leneen lu mu fa bàyyiloo xel doonte xam nañ ne jaraaf yi ñu la wax seen yitte nekkutoon jal tubaab yi ci jullit ñi ñu faagaagal leen benn yoon ndax ñii ñëpp ci seen ronu kilifteef lañ nekkoon doonte sax nañ ko bëgg dëgg-dëgg amuñ ko woon waaye li tax ñuy def loolu lépp rek ngir xool yoon wuñ mën a jaar bay mën a jël seeni alal léeg-léeg ñu dem ci tubaab bi ne ko diw de da leen a bañ wala galag yi ngeen di laaj impôt yi diw de da koy bañ a joxe wala ñu ne diw de ragal nañ ci moom lool fitna bu jóge ci moom wala diw de day wuti ngànnaay di war ay fas nit ñi dañ koo déggal lool bëri na taalibe lool te dañ koy màggal goo xam kiimaan la bu ne leen woon jaar leen ci géej gi sax dañ ko xuus nangam ak nangam ak nangam ci ay xeeti neen ay fen yoo xam ne dañ koy ràbb rek leen rek lañ ci jublu woon ngir tubaab yi ne leen ñooñ de mën ngeen leen a attaqué wala def leen lu leen neex ak ñoom waaye fekk na tubaab yi moom ci wàllu siyaasa wàllu politique dañ cee muusoon lool waaye nag day fekk ne tamit nit rek la koo xam ni danga koo jàppe muy sa bët di sa agent secret am na wax joo xam buy jóge ci moom ñëw ci yow wax ji të dakk ah mënta benn bis nag yëf yi xaw a jeexital ci yow nag loolu mënta ñàkk surtout rawatina ki ñu lay nettali ci moom sax yow xamoo ko mësoo toog ak moom te moom tamit du wedd tuuma ji waaye yow ñiy dox sa digganteeg moom lu ñaaw rek la ñu ràbb surtout nag li koy gën a garaawal mooy sëñ tubaab mi ñu doon ràbb ay neen di ko jëmale tubaab yi di ko ràmbaaj ak moom surtout rawatina bu ñuy jël mbiram di ko nuróo rek mbiru gaay yoo xam ne nii jaaroon nañ fi te amoon ay jàppante ak tubaab yi lu mel ne Cheikh Umar Foutiyou Tall Cheikh Umar Foutiyou Tall moomu nag mi ngi gane àdduna 1797 génn àdduna 1864 nekkoon boroom xam-xam bu sàmm di nituk suuf yi ku daa jihaad ci yoonu yàlla daa wisaare lislaam mi ngi aji màkka atum 1816 foofu nag fa la dajeek Cheikh Mouhamadul Ghali ca la ko def muy xalifa ngir mu wisaare yoonu tijaan ci réew yi sowu jant ci Afrique nga xam ne fu ne jaar na fa bi mu jóge Màkka ba ci dëkkam mi ngi agsi 1846 ba mu ajee atum 1816 biñ ko joxee tarixa tijaan yi daanaka fu ne jaar na fa ba mi ngi agsiwaat 1846 ci loolu la nekk di woote jëme ci yàlla ba nim génne àdduna nga xam ne kon buur yooyu ak jaraaf yi lu ne dañ ko wax sëñ bi kii di taalibe mi nangam bu lum leen wax ñu def ko dañ koo déggal ak kii de day ami ngànnaay ak kii de waa ñim àndal duñ joxe galag ka ba dem ba naan ko sax ñooñu nga fi ameloon ay jafe-jafe lu mel ne Omar Fouti Tall seen mbir ak mbiram ñooyam nga xam ne moom Omar Fouti Tall xeex yu bari seq na ko tubaab bi ci ay jamonoy 1270 ci gàddaay gi ni ki noonu tamit
ñu naan ko kii de mbiram ak mbirum Maba ñooyam, Maba Jaxu Ba ak mbirum Ahmadou Cheikh ak yooyu yëpp ñu koy wax. Biñ tàmbalee wax yooyu nag ci lañ tàmbalee nag bëgg tubaab bi diglu li ñuy wax, ba tubaab bi nag mujj na ne lii ñu koy jot li ci information nag mënta ñàkk nag mu xool ko, fekk lii lépp nag yàlla dogal na ko ca azal. wax yu bari yi nga xam ne moo jógee ci rambaajkat yeeg yenn jaraaf yi nga xam dañoo firéwoon sëñ bi mu demee Mbàkke Bari, lii nag moo taxoon tubaab bi nag jublu ci mbirum sëriñ bi ngir jéem a jàmmaarloog moom nag, te fekk moom sëriñ bi moom daray àdduna yitteelu ko. diggante mu àdduna daal mën nga ne diggante penkook soowu, te lii wallahi yàlla seede na ko. sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy wax. waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon rek, ki gën a tar nattu ci nit ñi mooy yonente yi, ka ca gën topp ca, ka ca gënaat topp ca, comme noonu ñu ko waxoon ci ginnaaw. ndax li nga xam ne mooy règle bi nga xam ne mooy continuer ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku la gën a bari ak ngëm yàlla, àdduna gën a xat ci moom, tiis yi gën a bari ci moom ci ku dul moom. ndax ñëw na ci saxiixu muslim ak yeneen di saxiixu muslim ñu ne addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir, àdduna mooy kasob aji gëm, mooy àjjanay ku wedd yàlla. al imaamu Samarxandi yi dafa wax ne ku gëm yàlla doonte mi ngi ci xéwal, bu ko comparé ak li ko suñ borom di xéwale ca àjjana, day mel ne mi ngi ci kaso. ndax ki gëm yàlla bu ko faatu dikkalee muy sukuraat, dafa mel ne dañ koy indil àjjana ci kanamam. bu xoolee li ko yàlla prépareel ci lu baax ak ay teraanga ak yépp, day xam ne moom kat mi ngi woon ci ab kaso. ab yëfër nag bu ko sukuraat dikkalee, suñ boroom day gaaral ci kanamam sawara. bu xoolee li ko yàlla li waajal ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ci lay xam ne moom kat lam nekkoon ma nga woon ci àjjana. kon nag képp ku am xel boo nekkee ci kaso bu àdduna bi tey ajigam, waroo bég, waroo sàkkum nooflaay. kon noonu ngay déggee hadiis boobu. te tamit suñ boroom dafa wax ne wallaaxiratu inda rabbika lil muttaqin, àllaaxira fa sa boroom ñam ko fa dencal ñu nar fa ami xewal mooy ñi ko ragaloon ci àdduna. moo tax àdduna nekk kaso ci ñoom. ci la nag ba nga xamee ne tubaab yi mënuñoo ñàkk a xool mbiram, ndax nag tubaab bi nguur rek leen yitteel, ay nit dëkk ci sa nopp nangam ak nangam, kii nangam, kii boo ci jógul nangam. ñu tàmbali nag di gëstu ci mbirum sëñ bi, léeg-léeg ñu yebal ndaw ci moom di ko woolu, léeg-léeg moom it mu bind delloo leen. waaye loolu lépp nag moom it Sëriñ Tuubaa demut, fekk moom ndigalul yàlla lay xaar ak ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. tubaab bi nag jàpp ne yeex gi mu yeex ci ñàkk wuy sugi daal dafa bañ. ñi nga xam ñoo doon rambaaj nag jàppe ko yoon nag, naan ko fi ne nii liñ doon doo xam mi ngi nii, gisal ngeen ko seen bopp, léegi na xam war ngeen ñoo gëm. waxoon nañ la kii moom dafa dëgër bopp, bu ngeen ko woowee du ñëw, tegu leen fenn, te day waajal xare. ci la mbir mi demee noonu nag ba état bi jël décision ñu yabal armée bu rëy comme nañ ko waxoon ci ginnaaw pour jël si ko. loolu moo aju ci jaxase yooyu amoon digganteem ak tubaab beeg rambaaj yooyu. kon ñu yemandi foofu ci suñu 11e partie bii ji partie di ñëw ñu woyal tamit tàmbali tukki bi géej gi incha allah. kon tey ñu ko doon sukkandikoo ci téere Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi tudd Irwaaw Nadim, ki leen ko doon leeral di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi Sëriñ Xaadim Mbaye Touba Longhor. jërë ngeen jëf.